seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Dial di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex juróom ñeenti fan ñuy woor ci weeru ngëneel wile te ñaan yàlla nangul ñépp fay leen ca lam dige juróom ñeenti fan ñuy woor ci weeru ngëneel wile di ñaan yàlla nangul ñépp fay leen ca lam dige bu leen fukki fan yi raw na ngeen fàggu yërmande bu leen naagu tuubal leen ki màggal lu xëy mage na ngeen xam ne jaamam ngeen mu doon seen boroom bu wér ca moom lan jamaat ëllëg ca moom mooma lan jóge na ngeen xam ne jaamam ngeen mu doon seen boroom bu wér ca moom lan jamaat ëllëg ca moom mooma lan jóge kitar suuf si def ciy doj saxal gàncax ak garab yu leen yi fajal metti ba ngeen xëy di talbege kiraamaam ci Nasrul Muminina waral ma jóg ñi Baay Seexu wan leen xéewalu yàlla gi tege kiraamaam ci Nasrul Muminina waral mu jóg ñi Baay Seexu wan leen xéewalu yàlla gi tege doonoo jàng lañ booleek mayuk yàlla xam tawat te koy faj lu lay jaaxal jógal dikk bul nege ballottement hypertension hémorroïde bu nëbbu ba da koy faj ci mel jàmbaar te it noonu lay fegee tawat yi waral ak ngóora wàññeeku mbaamu dog di filtre deret bam set mu sellal fa muy jógee ki lay nasru kiimaanu kitar gàncax ak garab di ndimbal ci am ak faam ku am xel na koy jege na ngeen xaar fileeg ëllëg mu ñëw leeralaat yi des damay bañ mu jommal leen ba seen xel yi far soge ku doon laaj kale Baay Seex bi gaawal te jokku leen ku leen jokku am cëb lim ñëway rek la ñuy bégee ku doon laaj kale Baay Seex bi gaawal te jokku leen ku leen jokku am cëb lim ñëway rek la ñuy bégee képp koo xam ne bëgg na ci kale koori Baay Seex yi mën ngaa jokk ak waa Nasrul Muminina garab ak gàncax boo fa jëndee ab lim danañ la may benn kale kooru Baay Seex incha allah man ngeen leen a woo ci numéro yooyu ci suufu écran bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Délices boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Dial di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen doon may kooru Baay Seex